xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Madiambal Diagne di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu dawee ci réewu Sénégal daal di dem ci Paris la France daal di fay toog te li ni mel daal di sabab ñu daal di jàpp jabaram jàpp ñaar ci doomam daal di jàpp tamit akub sëriñam ci mbir moomee daal dinay am ay xibaar yu yees yu ci daal di bees c'est li ni mel bokk na ci xibaar yu ci daal di bees te moom mooy que ne kii di maître Bamba Cissé di ministre de l'intérieur daal dinay jël ndogal daal di tekki nombal tànku ku jiite woon division des investigations criminelles bii di DIC waaye tamit daal dinay jël ndogal daal di tekki nombal tànku commissaire spécial bu nekkoon ci aéroport international bu Blaise Diagne ñaar ñooñee ñëpp kii di maître Bamba Cissé daal dinay tekki seen nombal tànk ndax daal dinay wax que ne ñooñee bu kii di Madiambal Diagne génnee ci réewu Sénégal ñoom ñooy principal responsable yi ndax ginnaaw bañ ko jébbalee ak convocation ngir mu daal di uy ji waa division des investigations criminelles ñaar ñooñee ñoom ñoo waroon a daal di amal akub taxawaay bi nga xam ne moom moo waroon a daal di sabab kii di Madiambal Diagne du bàyyeekoo ci réewu Sénégal waaye tamit beneen ndogal bu daal di am ci coowal Madiambal Diagne bi moom mooy que ne président bu collège des juges d'instruction bu daal di nekk ci pôle judiciaire et financier daal dinay jël akub mandat d'arrêt international daal di koy teg ci jëmm kii di Madiambal Diagne ba noppi daal dinañuy jël mandat d'arrêt international boobee ñu daal di teg ci jëmm kookee di Madiambal Diagne daal di koy jébbal waa Interpol mi nga xam ne moom mooy police boo xam ne moom mooy lijjanti bépp nit bi nga xam ne yoon dalay daal di topp sa dëkk nga daal di daw génn foofee. waaye tamit ci fàttali rek avant sax président du collège des juges d'instruction bu pôle judiciaire et financier daal di jébbale ak mandat d'arrêt international jëmale ko ci jëmm kii di Madiambal Diagne kookee di Madiambal Diagne ci wàllu boppam xamaloon na Sénégalais yi que ne dina daal di dellusiwaat ci réewu Sénégal daal di layoo jëmale ko si liñ koy toppee te muy akub rétrocommission bu toll ci 21 milliards de francs CFA li ni mel na kookee di Madiambal Diagne moo ngi ko xamale woon ginnaaw bañ tege woon loxo jabaram bi nga xam ne moom lañ fekkoon ci këram bañ fa daan amal perquisition waaye tamit ginnaaw li ni mel ñi nga xam ne ñoom ñooy amal ay enquête jëmale ko ci kaawu Madiambal Diagne bi akub taxawaay bu am solo lañ nemmeeku jëmale ko seen jëfin te li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne jabaru Madiambal Diagne bi ak doomu Madiambal Diagne bii di uyoo ci turu Serigne Saliou Diagne ñoom ñaar ñëpp lañ jëloon daal di leen di yóbbu seen kër yu daal di nekk ca Yoff Virage ak ca Wakam ñu ànd ak foofee police yu daan amal enquête yi ñu daal di fay amal aku perquisition si li ni mel sax jot nañee daal di récupérer benn oto boo xam ne kii di Madiambal Diagne moom moo ko moomoon ba daal di ko yóbbu ci Ricard donc lu leer ba am moom mooy que ne ñi nga xam ne ñoom lañ daal di dénk dossier Madiambal Diagne bi actuellement ñoo ngi koy accéléré bu baax a baax ba noppi di xaar kii di Madiambal Diagne mi nga xam ne daal dinay wax que ne ci lu yàggu dara dina daal di dellu si réewu Sénégal ngir ñu daal di koy déglu ci coow loolee nga xam ne dañ ko ciy toppee akub rétrocommission bu toll ci 21 milliards de francs CFA. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.